Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke borom Touba, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi fii tey Touba Sam kër Alaaji Gana Messere Al Mokhtar ngir waajal bis bu tedd bi nga xam ni moo nekk ci sunu kanam muy 19e safar, daje bi nga xam ni soppey Alaaji Gana fédération bi nga xam ni boole nañ seen bopp ba doon benn ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul te ànd ak jëmm ju baax jii di Alaaji Gana Messere Al Mokhtar. moo waral tey ñu daje fii ngir bis boobee soppey di daje muy 19e safar màggalu Touba ba ca suba ga moo ñu boole fii tey. màggal gi nag ñu fas ko yéenay daje ngir dundal ko ci alxuraanul karim, dundal ko ci xasiida, waaye waxtaane fi Seexul Xaddiim mi nga xam ni moo tax tey ñu bokk daje tey. loolee moo ne fi boole tey. programme bi nag ni muy demee mooy bu ñu xëyee rek dañu amal njàngum alxuraan, amal njàngum xasiida. buñ demee ba tisbaar daañu julli, daañu bernde. buñ demee ba tàkkusaan nag daañu woo soppe yi dajeek ñoom, waxtaan ak ñoom ci sëriñ bi, waaye waxtaane li ñu boole ci liggéey bi. loolu moo ñu fi bokk daje tey. am na ay bokki taalibe yoo xam ni war nañ fee jël kaddu, ku ci mel ni Serigne Ousmane Kama mi nga xam ni moo jiite fédération bu soppe yi Alaaji Gana Messere Al Mokhtar, dana woote ci turu soppe yi. sunu yaay Soda Sarr mi nga xam ni moo jiite soppe yi nga xam ni ñooy soxna yi nekk ci liggéey bi, moom itam dana wax ci turu soxna yi. bu ñu paree kaddu gi dañ ko jox Cheikh Mouhamadoul Makhtar Diop mu wax ci turu Alaaji Gana Messere Al Mokhtar ndax moo yor kaddoom. bu ñu noppee danañ jox kaddu gi Alaaji Gana Messere Al Mokhtar mu tëj jotaay bi, ñaanal mbooloo mi ñu jëm ci bis bi nga xam ne nag ci lañ fas yéene daje muy 19 safar incha allah. kon dañuy jox kaddu gi Serigne Ousmane Kama mu wax ci turu soppe yi. aoudu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare, di leen bége, di leen ñaanal jàmm ju sax dakk. bu ngeen gisee woote bii nag ngeen xam ne am na lu ko waral, muy sunu jàmbaar ji Alxaaji Gana Messere Mokhtar la Bambalok, nga xam ne mooy kenn di liggéeyal Serigne Touba, kenn koo xam ne di liggéeyal Cheikhul Khadim, di jàmbaar, di borom pas-pas, di borom yitte. ki nekk ci kàddu gi muy Ousmane Kama, jëwrin yi ñoo ngi woo nag bokki taalibe yëpp, bokki jullit yëpp, bokki dëkkandoo yëpp, di woo waa Italie, waa France, ñu ngi woo waa Amérique, waaye di woo it waa Espagne, waaye di woo waa Gambie, waaye di woo waa Mali, waaye di woo waa Thiès, di woo waa Ndakaaru, di woo fépp bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ kenn. kon ñoo ngi woo bokk yëpp di wax ne nag bés bi nañ ko wokk waajal ñun ñëpp, takku ci bu baax a baax, am ci positif, am ci pas-pas, ndax bis bii muy 19 safar di bis boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko waajaat bu baax. sunu jàmbaar ji nga xam ne amuñu ku dul moom, mu woote ci woote boo xam ne sant Serigne Touba la ak delloo njukkal, waaye sant bu baax a baax bokk yi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi muy soppe yi. kon na ko ñëpp waajal. kon nag ñoo ngi sant di gërëm di ñaanal ñu egg ci ak jàmm. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bisimilah barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi ziar mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yi, mbokki soppe Serigne Gana Messere Mokhtar ñi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp ak ñi nga xam ne nekkuñu fi, di wax ci turu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci daara Serigne Gana Messere Mokhtar ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal 19 safar. ñu koy waajal di ci soññ suñu bopp, di ci soññ mbokki soxna yëpp fu waaye mën a nekk di biir réew mi di bitim réew di soppe, ñoo ngi lay woo ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëmmal 19 safar di ko defee fii ci Touba Sam Jalu Xeer ci kër Serigne Alaaji Gana Messere Mokhtar. di soññ bu baax nag mbokki soxna yi di bëgg ñëpp ñu teel a ñëw te waajal ko, te xam ne bis bi mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy def at mu jot ci kër Serigne Gana Messere Mokhtar. kon ñoo ngi ciy woo mbokki soppe yëpp, mbokki jullit yëpp,
képp koo xam ne rek soppe nga nekk ci daara ji ak foo naan a nekk rek te soppe sëñ Gana Messere Maxtaar ñu ngi lay woo ci bis bi di ñaan suñu borom may nu yegg ci ak jàmm ak fekkektal asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñuy seetaan ci réew mi ak biti réew bu ngeen gisee jataay bi fii ci kër Cheikh Gana Messere Maxtaar xam ne bis boobee nga xam ne soppe yi nga xam ne ñoom la àndal ci toolub Seexul Xadim bi ñoo ko tànn màggalu Tuubaa ba ñu suba ga ngir fekk si ko fii ci këram gi nekk ci Touba Sam ci Jallu Xeer ngir delloo si wat ko njukkal bis boobu la ñuy waajal ñu ko yëgal nag mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp di ko yëgal mbooleem seexi Serigne Touba yëpp di ko yëgal xarit yi ak wëdër yi ak am di jàmm yi bis bi nag xam ngeen ne soppe yi xam gun xam sëñ Gana xam digganteem ak sëñ Gana ak wëdër yi ko Serigne Touba booleel ak kilifa yi ko sëñ Touba booleel waxtu wu nekk ñu yer seen bët di xool taxawaayu sëñ Gana ak taalibe sëñ Touba yi ak ñi nga xam dañoo nekk ci toolu Serigne Touba bi di liggéey Serigne Touba tax nag ku ñu wax Serigne Bamba Mbuub ñëpp xam ko ci liggéey Serigne Touba ci bitim réew daan waxtaane Serigne Touba digganteem ak sëñ Gana ñëpp xam ko tax soppe yi nag xoolal seen bët gis taxawaayam ak digganteem ak sëñ Gana ñu jël bis bi cërale ko moo soxna maam Jaara soxnaam kon ñoo ngi ko koy yëgal di ko yëgal mbooleem ay soppeem ak ay xaritam ak ay am jàmmeem di ko yëgal it Serigne Ousseynou Kane moom sëñ Saliou moom it ñëpp xam nañ taxawaayam ak Serigne Gana moo tax soppe yi xam ne taxawaay bu mu am ci sëñ Gana soppe yi it ñoo dajawaat ne ko nañ jël kii kat boole ko ci bis bi moom it ñi ngi ko koy yëgal di ko fàttali di ko yëgal it mbooleem ñi nga xamante ni bii ñi ngi ànd ak ñun bis bi waaye xam ngeen ne ku wax sëñ Gana xam nga digganteem ak Mbacke Bari yi ren rek moo ci mujj barki dem 10 août bi xam nga digganteem ak njabootu Mbacke Bari yi waaye Serigne Cheikh Thioro Mbacke député soppe yi gis digganteem ak sëñ Gana bu yàgg muy ñëw fii dara xewul ñu xam ne sëtub Serigne Touba la te bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi taxawu Serigne Gana ci tool bi mu nekk gi liggéeyal Serigne Touba taxaw gi nag moo di ko soññi te waxtu nekk di ko xirtal ci luy tax mu gën def itam ci Serigne Touba soppe yi xam ne kii nag war naa am cër ci liggéey bi ñu cërale ko moom it bis bi ñi ngi ko yëgal Serigne Cheikh Thioro Mbacke député Mbacke Bari Jolof ñi ngi ko yëgal di ko yëgal mboolem bokki Mbacke Bari Jolof yépp di ko yëgal nag mboolem koo xam ne wëlëre sëñ Gana nga wala nga di ab soppeem ndax soppe yi nekk ci réseaux sociaux yi ak ñi nga xaay ñi ci fédération bi nga xam ne ay groupe WhatsApp yu bari la ñu def ko fédération kenn xamuñu toll waaye képp koo xam ne la sëñ Touba waxoon ci bisam bii ñu dëgmal bëgg nga ko ci bisu sëñ Gana bi sëñ Touba noonu bis bi koo xam ne sama mbég sa mbég la bisu sëñ Gana bi képp koo xam ne mbégum sëñ Gana mi muy defal sëñ Touba sa mbég la na nga ñu wuy si fii ci Touba Sam Jallu Xeer 19e safar insha allahu rabbul alamin di tombeek ajjuma sëriñ Gana nag bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn xaj ña nag lu dëng ki ñuy wax loola waaye kii wax lu ku mat la la muy wax lu mat la kon noo ngi woo ñëpp di séntu ñëpp insha allahu rabbul alamin ajjuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar fii ci Touba Sam Jallu Xeer kuy ñëw nag foo mën a bàyyi ko ñëwul Madiyana rek foo mën a bàyyi ko boo ñëwee Madiyana neel kër sëñ Gana laa jëm waaye foo mën a jóge it bu Madiyana jafee ci yow neel kër sëñ Gana Messere rek laa jëm dañ la teg ci yoon wala indi ci kër sëñ Gana ak nu mu gën a gaawee kon noo ngi ciy séntu bokki jullit yëpp ak bokki taalibi yëpp bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn bàyyiwun ñenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibi yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim ki bokk yi ni ko bokk yi jiitu waxee lépp mooy di woote ak soññee ci bis bii nga xam ne dañu koy ànd ak soppe yi di ko defal Serigne Touba Khadimu Rasul muy buñ màggalee ba ci ëllëg sa muy fukki fan yi ak juróom-ñeent muy ajjuma ji incha allah ñu war ko ànd ak soppe yi di ci sant di ci santati ak dellooti njukkal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñi di ko yëgal nag mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu nga xam ne mooy jéego yi nu dox ñëw ba ci yow waaye bu doon bataaxal la bu ñu yónnee it mooy bataaxal bi nga xam ne andi nañ ko ba ci yow lañ ci jublu rek mooy ànd koog bokk yi santati ci dellooti ci njukkal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ànd koog mboolem fédération soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp yi waaye it ànd koog taalibe yi nga xam ne soppe Serigne Touba lañ te bëgg Serigne bi noo ngi leen di yëgal bis boobu incha allahu ñu war koo ànd ak yéen le 19 noo ngi ci soññi ñëpp di ko yëgal ñëpp di ci woo ñëpp yàlla na ci yàlla yóbbu jàmm barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërë ngeen jëf bis baa ngi noonu kon bisub sant Serigne Touba ak delloo njukkal waaye bisub daje yi soppe yi Serigne Gana Messere Al Mokhtar yi dajeek seen jëwrin seenu soppe Alaaji Gana Messere Al Mokhtar fii ci Touba Sam Jallu Xeer kër Serigne Gana Messere Al Mokhtar le 19 safar di yamook bisub ajjuma
bis bu ñuy sant sëñ Tuubaa di ko delloo njukkal. bis ba nag programme bi nii rek lay demee mooy bu ñu xëyee danañ amal njàngum alxuraan ak xasiida salaatu ala nabi istixfaar def ko addiyey sëriñ Tuubaa xaadim rasul bu ñu demee ba julli tisbaar danañ bernde bu ñu berndee ba noppi bu ñu demee ba tàkkusaan soppe yi danañ génn ci baas bi ci suuf waxtaane waat liggéey bi def bilan ci liggéey bi diggante 2021 ba 2022 liñ fi réalisé lépp daañ ko waxtaane waaye bu ñu demee ba guddi gi nag soppe yi njàng mi nga xam ne njàngum xasida mi fa war a am jëwriñ Serigne Khadim Gueye moom lañ jagleel njàng mi ñu ciy woo soppe yëpp nag ñu ciy woo mbooleem ko di soppe moo xam nga nekk ci groupe WhatsApp bi moo xam nga nekk ci fédération bi moo xam foo mën a nekk rek cay soppe Alaaji Gana ñoo ngi lay woo ci bis boobu ñoo ngi ciy woo jëwriñ Serigne Mbacke Diop mi nga xam ni mooy président d'honneur daaray soppe Serigne Gana numéro 1 féete fee ci Espagne ñoo ngi ko ciy woo di ci woo waa Espagne gépp di ci woo soxna yi daayira bi yëpp rek di ci jiital soxna aw bu sa seen mi nga xam ni mooy présidente soxna yi ñoo ngi ko ci woo bu baax di ci woo mboolem fu jëwriñ mën a nekk nag ci Sénégal ak bitim réew ak noo mën a jiite liggéey beeg foo mën a nekk rek ñoo ngi lay woo ci bis bi bis baa ngi noonu ajjuma le 19 safar 2022 fii ci kër Alaaji Gana Messere Mokhtar sant Sëñ Tuubaa ak delloo njukkal waaye daje bu soppe yi di dajeeg seenu soppe wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.